di jaakaarloog nun ak di dégg suñu kàddu fu ñu mën a nekk bokki taalibe yi yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ni nu ko baaxoo woon a defe ci njëlbeenu weeru koor wu ne nu toog di fàttalente ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi war-war yi war ci nit ku jóg ngir soobu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak war-war yi war ci nit ku jóg fas yéene topp tariqatu Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhu war-war yooyu mooy gëstu dëgg-dëggi la mu jamono bu ne lay dëgg-dëggi mbir ba nga di ko gëstu di ko jéem a bàyyi xel di jéem a teg si tànk foofu jamono bu ne ngay jàng ndax nit jamono bu ne war nay jël bind bu yees wala muy toog di nafar la mu weesu woon di ko segg di ko settantal lu mu gis ci gannaawam lu dul noona mu set nuñ ko faxase ba mu set bépp bind bu yees bu mu dolliku muy jëf ju rafet ju mu war a def te dawu ko def mu jéem kem kàttanam ngir jëf-jëf jooje lu lépp jamono bu ne dafa war ab jullit war taalibe murit ci ay yëngutoom yu ne moo tax tey ci njëlbeenu weeru koor ñu di ci indi ay bind yoo xam ni danañu fàttali ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan doxe moo ki saxaabaam dinu wonit melokaan yi nga xam ni rafetlu nañu ci ab jullit mu mel ko loolu buñ ci jëlee ay bind danañ indi it ay bind yoo xam ni Sëriñ Tuubaa ni mu daan dunde weeru koor ak ni mu ko jàppe woon ak ni mu ko fonke woon ak ni mu ko jàppale woon nit ñi ak jëf yu rëy ya mu ci daan jëf yëpp fas nañu ko yéene waxtaan ci biir weer wi bu nu ko dogalut sunu borom maye waaye kon ñu tàmbalee ci wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax dañ jëlee ko ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def saa bu rajab masaan dugg dafay wax ni yàlla na nga nu barkeelal ci rajab ak ci Sha'ban te yeggaleenu ci Ramadan loolu ak ñaan la goo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan ka ñuy wax Al-Bazzar ak Tabarani yu ñoo ko nettali ñu jëlee ci beneen saxaabi yu bu ñuy wax Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sangu weer yi mooy weeru koor mooy weer wi gën a màgg orma fa yàlla xadis boobu Bazzar moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni sangub weer yi mooy weeru koor waaye sangub bis yi mooy bisub aljumua lépp kon ñu bàyyi xel ni sangub weer yi moo nuy gane si ñu seet la war ci ay bernde ak i teraanga suñu digg ak moom ñu fas ko yéen jëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne jaam ñi bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor kon samaw xeet danañu mébét at mépp di weeru koor bu ñu xamoon li ci yàlla def ci ay ngëneel ak ki barke danañu mébét moos at mépp doonul weeru koor jël nañ ci Ubaada ibnu Saamit
radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na te boobu weeru koor teew mu wax ni weeru koor dikkal na leen muy weeru barke boo xam ne yàlla dina leen ci woomalal yàlla dina ci wàcc yërmandeem yàlla dina ci sippi ay ñaawteef yàlla dina ci wuyu ak ñaan ci weer wi ci la yàlla xoole ni ngeen di jëkkantee di def lu baax muy puukaree woon teeg ay malaayikaam ci yéen di wax malaayika yi ni xool leen sama jaam ñi ni ñuy jëkkantee ci def lu baax yonent bi ni kon nag na ngeen fexe ba won yàlla ci seen bopp lu baax na ngeen won yàlla ci seen bopp aw yiw ndax kat ki taxee di dëgg mooy ki nga xam ne xañeef na ko yërmande yàlla ci biir weeru koor ka taxee di dëgg mooy ki sàggan bañ xañ ko yërmande yàlla ci biir weer wi jël nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ba tey ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne woor weeru koor ba ñuy àggaat ci weeru koor dafay far li dox ci diggante bi ci ay bàkkaar nit ki bu wooree weeru koor te sellal ko ba weeru koor di dikkaat lu fi nekk ci ay bàkkaar weer woowu ngëneel la mën na ko far kon nañ ci góorgóorlu ba jéem koo sellal suñu kam kàttan ñu jële ci ibnu Abu Saïd mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis wax na ni bunti asamaaw yépp dañ koy ubbi ci guddi gi jëkk ci weeru koor te deesu ko tëjaat ba ñuy àgg ci guddi gi mujj ci weeru koor guddi gi jëkk ci weeru koor ci lañuy ubbi bunti asamaan yi te deesu ko ubaat ba ca guddi ga mujj ci weeru koor ñu jële ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu wax ni dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ni lii weeru koor la dikk na dañu ci ubbi bunti aljanna di ci tëj bunti safara di ci jéng seytaane yi daal ni ak sori ñeel na nit ki nga xam ni weeru koor dikkal na ko te jéggaluñ ko ci daal ni ana bu ñu ko jéggalul ci weeru koor kon kañ les koy jéggal xadis boobu at-Tabaraani yu moo ko solo ca téereem bu ñuy wax al awsat ñu jële ci Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kii tudd yàlla ci weeru koor des na ko jéggal waaye kuy ñaan yàlla ci weeru koor it du sooy maanaam du perte fokk yàlla dana wuyu ak ñaanam xadis boobu ak Tabaraani yu moo ko solo bokk na ci li ñuy xamee rëyug weeru koor ak màggug jëmmi woor ci boppam dafa bari ci xeeti bàkkaar loo xam ne bu ko nit ki defee la ko mën a far mooy koor ndax nit bu reyee nit ci kaw njuumte sunu borom dafay wax ni fa tahriiru raqabatin mu'mina mooy na goreel ab jaam bu doon ab julit wadiyatun musallamatun ila ahli waaye day wax na ni bu amut loolu nag fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayn lay wax daal di waaye nag bu amut ab jaam bu mu goreel na woor ñaari weer yu tegaloo loolu mooy far bakkaar boobu mooy taxawaayu loolu yi mu waroon def te amu ko naka noonu nit ki bu giñee ne danaa def nangam yàlla dogal deful loola mu giñ ci yàlla ne danaa def nangam yàlla dogal mënu ko defu ko la mën a far bàkkaaru ngiñ loolee ba tey yàlla def saa boole woor te mooy na lele fukki miskin bu fekkee amu ko nag fa siyaamu thalaasati ayyaamin suñu borom wax na woor ñetti fan daal ni dalika kafaaratu aymaanikum ida xalaftum naka noonu ci zihaar mooy nit ku fab soxnaam niroole ko ak ku ko araam loolu bu ko defee lay tax
soxna soosé daganaat ci moom ba sunu borom waxee kafaar yañ ci war a def dafa wax ne bu ko mënut na woor ñaari weer yu tegaloo moo doola mën a far bàkkaarub loolu yi ba tax mën a jaxasoo wate soxna si kon koor bari na ay mbir yoo xam ni ci diine buñ la ko tegee ci alal jo war a joxe te amoo ko koor moo ko mën a wutu naka noonu kuy aj dañuy bañ ca xaram bi wër kaaba gi ku fi rey dara bëgguñ nga rey fi ganaar bëgguñ nga rey fi am xëti bëgguñ nga rey fi am picc bu yàlla dogalee nga rey fa dara diine daf lay digal ni la lu toll ni loolee nga rey ci juri kër yi na nga ko wut kafaaraa ko rey googu nga rey rab woowu waaye boo amul loolu yi nga war a jël rey ko ngir kafaaraa ko loolu yi dañ lay digal nga woor ay fan kon koor bari na loo xam ni daf ko taxawee ci diine ci fànn boobu ñu bàyyi xel bu baax it ni koor fokk dañuy fanaanoo yéene ji ci guddi gi balaa bëti set yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku fanaanoowul yéene ci guddi gi amul koor kon nit ki fokk jëkk fajar war naa yéene koor woor bis bi waaye bu demee bu julli fajar ba noppi bis boobu woor ko dutu mën a te nekk bu ko waree it ab xiif rek lay tekki waaye du tekki koor koor pakk la pakk nag mooy lu lay fegal aw lu waroon a agsi ci yow lu mel ni daanañ yor ay pakk di ko fegoo ay jaasi ci jamonoy guerre nga xam ne bu ñu yëkkatee jaasi ji fekk nga yor pakku weñ ci sa loxo mu fekk ko ba bu ñëwee daal ci ba du agsi ci yow mu ne koor ab pakk la dafay fegal nit ki yu bare bare yonente bi am na xadis bu gudd boo xam ni Muaas ibnu Jabal la ci doon waxal waaye wax na ci biir ni ko as-sawmu junnatun wa sadaqatu tukaffiru al-xati'ata wa qiyaamu rajuli fi jawfi lleyl wax na ko ni ko koor pakk la waaye sarxe dana far ay ñaawteef nit ki mën naa def lu ñaaw waaye bu sarxee ñaawteef boobu yàlla mën na ko koo far naka noonu taxaw guddi dinaa fi la dafa bokk ci yi far ay ñaawteef bu dee koor nag pakk la mooy dafay dox diggante nit ki ak def ñaawteef sarax day fekk ñaawteef bu am ba noppi mu far ko waaye koor pakk la dafay dox diggante nit ki ak mu def ay ñaawteef jële nañ ci Ata ibnu Abi Rabah bi muy firi ayab alquran bi wax ne yawma tubla sarairu moom dafa wax ne as-sarair mooy koor ak julli ak sangu janaba daan yooyu ñooy as-sarair sarair mooy ay mbóot te suñu borom dafa wax ne danañ dem ba bés yëpp yi nëbb woon dees na ko feeñal mu wax ni moom déggin wi mu ci am mooy koor ak julli ak sangu farat ndax nit ki bu ne cell ni woor naa yàlla rek a xam kenn mënu ko lu ñu te fekk mën naa làqutu ci ab néeg naan bu màndi mbaa mu làqutu ci ab néeg lekk ba regg wommi ku dikk ci kanamu nit ñi ne woor na kenn du ko mën a lijjanti waaye nag am na bis boo xam ne buñ ca àggee yàlla ni dara umputoon ka tëju woon cib néeg lekk ba regg naan bu màndi ba noppi ni woor na bés boobu secret boobu dina feeñ naka noonu julli waxtu julli bu jotee nit ñi liñ mën a seere mooy nit ki ñu gis mu julli buñ ne kaay julli nga ni julli naa ñoom wàccoon nañoo yow waaye bisa ngi ñëw boo xam ne lépp lu nëbb woon sunu borom dana ko feeñal te ka doon làqatu di wax ne julli na te julliwut bu bis boobaa dana leer naka noonu càngaayol janaba sunu borom da koo farataal ci nit ki bu fekkee ni dafa xas ba ni def naa ko léegi kenn mun koo lijjanti waaye nag bisa ngi ñëw ci kanam boo xam ne li nëbbu lépp dana feeñ suñu borom feeñaloon kookee la mu daan nëbbu kooku mu yawma tubla sarairu nee na mooy koor ak julli ak sangu janaba moom la Ata ibnu Abi Rabah wax ci bi muy firi yawma tubla sarair koor mooy xaaju muñ am na sax ñoo xam ni wastainu bis sabri wassalaati sabru jooju koor lañ koy firee wax ni koor la
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kullu amal ibni aadama lahu yudaafu alxasanatu bi ashri amsaaliha sunu borom daf ci ak mbaaxam ak yërmandeem nit ki lu mu def bu defee benn bu baax daf ko koy fulal ba mat fukk am na yenn nat yu baax yoo xam ne bu ko nit defee sunu borom dana ko fulal ba mat juróom-ñaar téeméeri mbir dana ko fay juróom-ñaar téeméeri yoon waaye sunu borom ni ba mu des koor nag moom man maa ko moom te maa koy fayal sama bopp ndax nit ki mënut lu weesu bàyyi ak lekkam bàyyi ak naanam ngir man daal di wax ni kooku moom maa koy fayal sama bopp daal di wax ni ku woor ku ne am na ñaari mbégte yu la sunu borom dencal benn mbégte bi mi ngi feeñ ci fi ngay doge xam nga ni nit bu wooree fa muy doge dana am mbégte mum fa yëg waaye mel ni mbégte mi ci des nag ma ngi koy amee fa muy dajeeg borom saa bu dajeeg borom dana xam la koor daan jëriñ am na xadis boo xam ni pakk boobu ma waxoon léegi ci benn xadis bi yonent bi boole woon fa koor ak sarxe ak taxaw guddi wax ni koor pakk la sarxe dafay koor pakk la buy dox sa diggante ak mooy yàlla sarxe dafay far ñaawteef bu nit ki defoon taxaw guddi naafile dafay far ñaawteef bu nit ki defoon mu wax ko ca xadis Muaaz ibn Jabal waaye dafa am beneen xadis boo xam ne dafa boole koor ak muñ ak sarxe lu ci ne mu jox ko cër boppam wax na ni koor pakk la moom dafay dox diggante nit ki ak def lu ñu koy tere waaye muñ ak leer la daal di wax ni sarax nag aw lay la ëllëg layu nit ki la dina ëllëg ci kanam suñu borom yonente bi daan wax ni yéen waxambaane yéen gone yu góor yi ku ci mën a denc soxna ku ci am kattan boo mën a denc soxna na nga denc waaye ku ko ci mënut dénk naa la nga bari looy woor ndax koor dana dox sa diggante ak lu bari ci ay ñaawteef dana dox sa diggante ak lu bari ci ay xememteef yoo xam ni bànneex moo lay puus ci ngay am xememteef yooyu kon daana wax ni yéen mboolem waxambaane yi dénk naa leen ku ci mën a denc soxna na ko gaawe waaye ku ci amul kàttanu denc soxna na nga bari looy woor ndax dana la fegal lu bari kon koor bokk na ci li gën a mën a dimbale nit ci mu téye bànneexu bakkanam Ibn Mas'ud wax na ni yonent bi daanañ ko gaaral alxuraan ci bépp weeru koor waaw weeru koor wu ne danañ indiwaat alxuraan mu mel ni dañ ko koy woon mu nafaraat ko waaye at mi mu demee nag weer woowu dañ ko ci indi ñaari yoon kon weeru koor weeru muñ la la ko waral mooy ñiy woor danañ muñ ba duñ lekk ci heure yi ñu koy soxla danañ muñ bëgg naan te duñ naan kon weeru muñ la koor it ni ko yàlla farataale ci nun noonu la ko farataale woon ca xeet yanu jiitu woon kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum boo demee ci tafsiru ibnu jarir at-tabari dafa wax ni ñanu jiitu woon dañoo farataaloon ci ñoom weeru koor ramadan bii ñuy woor ni moom la ñu farataaloon ci ñoom comme ni ñu ko farataale ci ñoom ibnu jarir fi suñ borom di waxee ni waa an tasuumu xayrun lakum ngeen woor moo gën ci yéen foofu suñ borom dafay nattale woon jëkk muy farataal weeru koor yi ci nun jëkk muy doon force dafa doonoon coobarewu rek muy ku man wooral ku mënut bis bi nga war a woor nga jël aw ñam jox ko ab miskin lele ab miskin loolu mooy li jëkkoon a am jëkk weeru koor di am waaye nag bi suñ borom mayee loolu it nga xam ni farataalagul ci nun ci force suñu weer wi it ni woon dafa waxoon ni waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum mooy ku man wooral kum neexit
mën ngaa jël aw ñam lele ko ay miskin waaye naka jekk nag newoon na waaye nag koor gi moo gën ngeen woor moo gën. nit ki bu wéradee ci biir war koor mbaa mu nekk ci ab tukki sunu borom may na ko mu bàyyi bis yi mu waroon woor ci jamonoy wéradi gi mbaa ci jamonoy tukki bi ba ci yeneen bis beneen bis bu wéree yeneen jamono bu wéree mbaa mu ñibbisi ci tukki bi bàyyi ba yeneen jamono bis yi ko rëccoon ci weer yi mu fay ko ci bis yooyu loolu sunu borom may na ko ci ak mbaaxam. ci biir maye googu nag borom xam-xam yi wóote ci ne waaw ndax kiy tukki dañ koo may rek mu bañ a woor bàyyi koor gi ba yeneen jëmmi jamono wala day force ci am ñoo xam dañoo àggale ndigal li ci ni kuy tukki wërta woor ginnaaw xas na bay tukki rek koor gi dog koor gi force la ci moom dafa war a dog ba yeneen jëmmi jamono am ñu ne déedéet dañ ko may rek ngir jàpp ndalal ko waaye bu fekkee mën naa woor bu ko neexee mën naa woor ci biir weeru koor loolu ay woote am na ci borom xam-xam. comme li ma waxoon léegi ni koor muñ lay tekki ci ay béréb ñu di ko tuddee weeru muñ kon muñ googu war nañoo xam lan lay tekki dëgg-dëgg ñu xam tuuti ci ak muñ ak ñor gum ñor ci nit ke mu doog a war a mën a taxawal def li ko borom digal mu mel ni muñ kàttan la bu yàlla defal nit ki di ko def ci ruug doomu aadama muy defar ay mbiram ci biir ak ci bitti am na ku ñuy wax al Jundub ibnu Muhammad dañ koo laaj ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy nga góox lu wex xat te du feeñ ci sa kanam lu wex xat nga góox ko te du feeñ ci sa kanam muñ mooy ñu di la def lu la metti te doo wonk sa kanam sax desu ko ci xam ki mën a muñ dëgg-dëgg noonu lay mel. am na ku ñuy wax Zunnuun laaj nañ ko ni ko muñ mooy lan mu ni muñ mooy sori yi ñu lay tere ak bu dara mettee nga dal jamono yi ñàkk nga feeñal ak doylu loolu mooy muñ ñàkk lool te kenn du ko xam ci yow dara metti lool te kenn du ko xam ci yow muñ ba li ñu lay tere nga fas yéene doo ko def loolu mooy muñ. am ñu ne muñ mooy dara di metti nga jàppe ko na ngay jàppe lu neex loolu nag day mel ni dafa xaw a jomb nii waaye nag am na ndax sëriñ bi ci jamono yi tukkib géej gi da daan sant dafa nekkoon ci ay métit waaye ci biir métit yooyu yëpp nii waxuma la sax mu yem ci muñ ko nii waaye ak cant la ci daan boole ngir xam la cay mujj kon ndekete am na ci ak muñ am na ñoo xam ne sunu muñ àgg na ci ni ñuy muñe lu metti lu neex nañ koy jàppe rek lu naqari la bu ñëwee jàppin woo lañ ci am mooy lu metti ñëw nga di ko muñ yemoo ci muñ gi ñàkk koo jàmbat waaye dañ cee boole di sant sunu borom ci def teg gim la teg loolu ab martaba la boo xam ne des na càgg kon muñ dafa doon ci xeeti jaam yàlla ndax yàlla dafa digle tere lim digle mu dige ci xéewal lam tere it mu tëkkoo ca ci ay naqar waaye ndekete ak jaamu yàlla dëgg ci ñaari tomb rek lañ koy tënk mooy bu xéewal ñëwee nga sant bu lu naqari ñëwee nga muñ ko kon suñ borom dafay xool jaam bi jamono bu ne ci diggante ñaari tomb yooyu mooy bi mu ko defalee xéewal mi ngi koy xool ba xam ndax sant na ko ca anam gam war a sant waaye bi mu ko tegee lu metti it dana ko xool ba xam ndax dana ko muñ ca anam gam ko war a muñ ndekete kon ak jaamu yàlla génnut ñaari tomb yooyu muy muñ ci jamono bi muy naqari ak sant
ci jamono bi muy neex Ibrahim alxawaas nag moom dafa tënk ak muñ rek ni mooy sax ci attey alxuraan ak sunna jamono bu ne ngay xool li alxuraan ak sunna atte nga di ca sax te dëggal ca loolu moom loolu mooy ak muñ muñ nag day ñaari xeet am na muñ bu ñuy tuddee sabrul kiraam am muñ boo xam ni sabrul li am lañ koy tudde bu ñu xoolee dinañ gis ni nit mënta ñàkk muñ nit ku ne rek mënta ñàkk muñ moo xam nit ki ab jullit la muñ googee mu ciy séentu payu yàlla wala mu doon ab yéefar waaye fokk yàlla teg ko loo xam du ko mën ñàkk muñ ndax da ci du am pexe kon muñ moo tax ñu séddale ko ñaari xaaj def ko sabrul kiraam te mooy muñ gi ab jullit di muñ dara ak sabrul li am it muy muñ gi nga xam ni yàlla dana teg ab yéefar lu ko naqari mu di ko muñ te muñ googee ñàkk koo sañ a bañ a tax mu di ko muñ kon ñaari xeeti muñ yooyu moo am waaye muñ ga ci gën mooy muñ gi nga xam ni nit ki daf ko muñ ci coobarew nga xam ni loo mën a teggi ba noppi tegoo ko te mooy lu mel ni weeru koor ñëw léegi mën ngaa làqutu lekk ba regg naan ba màndi waaye defoo ko nga muñ xiif boobu muñ marwoo wi te yàlla képp tax muñuk coobarew googu mooy sabrul kiram sabrul li am nag mooy muñ gi nga xam ni ab yéefar buñ ko tegee lu ko naqari pexe amu ca mu bàyyee ko noonu la tekki moom la ñuy tudde sabrul li am mooy muñ mooy nit ci boppam dafa mënta ñàkk muñ rek benn nag muy muñ goo xam ne daf ko coobarew wala muñ goo xam ni force lay doon ci moom suñu ko bañ kon jullit bi liñ bëgg ci moom mooy muñ goog yi nga xam ne dañ koy coobarew Abubakar ni Siddiq radiyallahu anhu ci jamono bi mu wéradee ngir rek xam le muñ ak ni ko saxaaba yi daan defe ñoom ñu ko daan dunde ñëw nañu ni ko ndax duñu la indil ab docteur mu xool la mu ni leen docteur bi xool na ma ba noppi ñu ni ko lu mu la wax mu ni docteur bi li ma wax mooy li ma neex laay def inni fa'aalun lima uridu ñu xamee ci ni kon ak muñ gu rafet la gu muñ digganteem ak boroomam xam ni ab dogal agsi na mu nangoo ko noonu mu ko nangoo moom Abubakar Siddiq radiyallahu anhu dañ ko ne ndax duñ la indil ab docteur mu xool la mu ni docteur bi xool na ma ba noppi mu ni ko lum la wax mu ni docteur bi nee na li ma neex laay def inni fa'aalu lima uridu Umar ibnu Xattaab daana wax ni ñun de la gën ci sunub dund ci ak muñ lañ ko gise ci muñ lañ amee li gën ci sunub dund Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da daan wax ni muñ ci ak ngëm yàlla la bokk da daan wax ni muñ mi ngi mel ni bopp ci aw yaram bopp nag saa buñ ko daggee yaram warat daan ni muñ ku mënta muñ amut ngëm daan yëkkati kàddoom ci kaw di wax ni ku mënta muñ amut ak ngëm loolu Ali ibn Abi Talib daan ko wax ku ñu wax Suleymaan ibnu Xaasim daana wax ni jëf ju ne xam nañu na ak payam di toll ba mu des muñ mooy li nga xam ni bu ko sunu borom dee fay du ko nattale dafa wax ci alquran ni innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab te mooy lii muñ dañuy fab seenu pay di leen ko sotti te desu ko nattale loolu daanañ ci nettali xissa bu Sëriñ Abdul Ahad daan wax yaakaar naa Sëriñ Tuubaa moo ko daan wax Sëriñ Tuubaa moo daan wax ni ñetti xeeti pay moo am daan wax ni jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal ni moo waral mu andi jasaaw ak sawaabu ak ajru daal di wax ni jaamu yàlla mooy yi yàlla farataal ci yow mooy julli juróom ak weeru koor ak natt asaka ak aj màkka ak yu demee ni ñoom loolu benn boo ci def ci mbaaxu suñu borom dana la ko fulal fay la fukk
daal ni topp yàlla nag mooy nawaafil yi naafil la ginnaaw bu farata jàllee la ngay defaat ci lu baax loolu la ñuy tudde topp yàlla daal ni loolu ak payam mooy sawaabu daal di ne sawaabu nag mooy sawbu rek mbubb lay tekki daal di koy misaal ci ni nit yàlla yi nga xam ne dañoo bari lu ñuy jaamu yàlla karaama yi ñuy am ba bu ñaanee sunu borom mu nangu ko ñu dem ba mel ni ku am ab cër ci nguuru yàlla gi loolu mooy sawbu daal koy misaal ne mi ngi mel ni jaam bu topp ab sangam ba sang ba gërëm ko sunu mbubbam solal ko daal ni loolu benn boo ci def mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer benn boo coobareew ci xeeti naafile yi mën nañ laa fay ba ci juróom-ñaar téeméer daal di ni ajjuru nag liggéeyal yàlla nag dana wax ne jaamu yàlla ak topp yàlla ak liggéeyal yàlla daal di liggéeyal yàlla nag moom ci nit ñi lañ koy def te mooy jaxasoo nit ñi di leen dimbale ci seen i bëgg-bëgg la lay naqari ci ñoom nga di ko muñ loolu muñ googu tax na la ca sunu borom wax mooy innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabi te mooy ñooñu bu leen dee fay moom du ko nattale day tibb rek di leen xëpp loolu tax Suleymaan ibnul Xaasim wax ni jëf ju mu doon xam nañ ak payam ba mu des muñ moom xameesul ak payam lu ñuy fab rek la di sotti am na kenn ci nit yàlla yi koo xam ne daan fab aw këyit def ko ci poosam léeg-léeg mu génnee ko xool këyit wa ña nga ca bind wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina da ngay muñ ci àtteb sa borom ndax noo ngi lay gis Umar ibn Xataab moom àggul na ci marché ba daan wax ni cant ak muñ de bu fekkoon dañoo doon ñaari gileem yu ñuy war duma faale bu ma ci téye ak bu may bàyyi ñu ñaar ñëpp laa yemale mooy ñoom ñaar ñoo tolloo ci moom degré la naqari mu di ko muñ ak la neex mu di ko sant ñoo tolloo ci moom benn degré moom Umar ibn Xataab radiyallaahu anhu am na ci nit ñu baax ñi ku ñu daan wax Muhammad ibnu Sibrima moom lu ko metti bu ko mësaan dal day wax ne aw niir wu fi jaar rek la lee mu dem moom noonu da daan gise aw niir wu fi jaar la te lee mu dem kon weeru koor ci ponk yi juróomi ponk yi ñu jëkk wàcce ci la bokk ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni buniyal islaamu ala xamsin islaam ñu ngi ko tabax ci kaw juróomi keno ba ci jëkk mooy shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ba ca topp mooy iqaami salaa mooy taxawal julli ba ca topp mooy itaa il zaka ba ca topp mooy sawmu ramadan wa xajjil bayti mooy juróomeel bi kon koor ci juróomi ponk yooyu la bokk te ku mënta muñit doo ko àttan kon muñ googu di ci mënta ñàkk dama ragal ni li ci des mooy li jëm ci Serigne Touba ak ni mu jàppee woon weeru koor ak ni mu ci daan doxe loolu dañ koy bàyyi jëme ko ci dërs yi ñu jëm ci kanam tuuti di tàggu mbokk yi di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Assalam alkoum, chers frères et sœurs, bienvenue sur ma chaîne YouTube Dimension Islamique Spirituelle. Là, nous explorons les merveilles de la foi et apprenons comment enrichir nos vies grâce aux enseignements du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, et aux écritures profondes qu'ils contiennent. La vidéo explore comment appliquer les secrets du nom de Dieu Yawadoudou en utilisant les paroles du prophète Sallallahu alayhi wa sallam et les versets du Coran. Notre objectif est d'adopter une approche pacifique et de consacrer du temps à la recherche et à la mise en œuvre. Alors que nous recherchons sincèrement l'amour et la satisfaction d'Allah, il est important de comprendre d'abord le 16e chapitre du Coran, verset 125. Ce verset exhorte les personnes sages à invoquer la voix d'Allah et le discours de bon lorsqu'ils discutent de la manière la plus douce. Ce verset met l'accent sur le ton respectueux que je partage avec d'autres langues et sur l'importance d'utiliser des approches appropriées dans nos interactions avec les autres. La vérité de l'islam, mes frères et sœurs, c'est quoi exactement Yawadoudou? Yawadoudou est l'un des noms d'Allah et signifie « le bien-aimé » ou « celui qui est plein d'amour ».
c'est l'un des attributs divins d'Allah qui se révèle dans sa relation avec sa création et, selon les paroles du prophète Muhammad, c'est un attribut d'Allah qui met l'accent sur son amour infini et son inconditionnalité envers les humains. Lui, Allah est inébranlable envers ses serviteurs et rien ne peut l'atteindre sauf son manque d'amour envers nous. Allah aime sa création et son amour. Ceux qui cherchent peuvent compter sur Allah en suivant les enseignements du Coran dans la pratique. Eh bien, évitez le péché. L'amour d'Allah, la chose la plus importante que nous devons faire est d'adorer Allah sincèrement. Nous devons être reconnaissants pour les nombreuses bénédictions de Dieu et savoir que l'amour de Dieu est toujours envers ceux qui comptent sur lui avec dévouement. C'est l'accomplissement de nos prières, l'aumône, l'aide aux autres et l'évitement des actions désagréables. Parlons maintenant des paroles du prophète Mahomet, que la paix et la bénédiction soient sur lui, et des versets qui nous guident dans l'utilisation de ce secret. Il est important de réaliser que seul Allah peut résoudre vos problèmes. Le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam a dit, demandez l'aide d'Allah et demandez son soutien. Avec cette croyance, nous abordons ce secret pour mettre ce secret en action, nous le faisons après chaque prière après la prière du matin. Ya Wadudu 141 fois, exprime tes souhaits, tout ce dont tu as besoin. Récitez la prière Astaghfirullah 1000, le lendemain après-midi et demander pardon à Allah est un moment privilégié pour demander de l'aide et donner toute confiance à Allah. Il est essentiel que notre esprit se purifie et élimine les obstacles. Dans ce cas, vous ne pourrez peut-être pas bénéficier de ces prestations. Après la prière du soir, récite Allahu Akbar 100 fois, proclamant la grandeur d'Allah. Nous nous souvenons de sa puissance et de sa capacité à résoudre tous nos problèmes après les prières du soir. Nous avons récité le problème La ilaha illa, Anta, Suba, Naka, Ini, Kintum, Mina, Zalimina. Cette prière est une façon de reconnaître notre faiblesse et de demander à Allah pardon et aide. Il est important d'exécuter cette recette pendant 7 jours consécutifs, en respectant toutes les conditions mentionnées au début. Après chaque récitation, n'oubliez pas d'exprimer vos désirs et de demander à Allah ce dont vous avez besoin. N'oubliez pas, chers auditeurs, ce secret ne fonctionnera que si vous avez une foi sincère en Allah et la détermination de suivre les enseignements du prophète, de faire confiance à Allah et d'être patient afin de recevoir l'amour d'Allah, qui est l'une des choses les plus importantes qu'une personne doit faire, dans cette pratique, pour adorer Dieu de tout son cœur. Nous remercions Dieu pour ses nombreuses bénédictions. Dieu, tu dois connaître l'amour de Il est toujours là pour ceux qui en dépendent avec dévouement. Mois béni du Ramadan, je te demande humblement de me donner ton amour et propose-le-moi. Je ressens votre miséricorde et votre miséricorde, remplissez mon cœur d'une profonde gratitude pour vos innombrables bénédictions et pour m'avoir aidé, commandement à gagner votre amour en les suivant complètement. Et Ya Wadudu, guide-moi par ton amour infini vers le droit chemin du Coran et aide-moi à comprendre ses profonds enseignements, permets-moi de suivre fidèlement les commandements de Dieu, avec dévotion et charité. S'il te plaît, permets-moi d'accomplir mes prières pratiquées généreusement, purifie mon cœur de tout mal, guide-moi vers la miséricorde et éloigne de moi toute forme d'injustice. Ô Allah, tu es Ya Wadudu, fais-moi prendre conscience. Ce mois est consacré à la fraternité et à l'unité entre les musulmans. Soyez bénis, accordez-nous la compréhension mutuelle, la patience et l'empathie. Nous pourrons ainsi restaurer la fraternité au sein de nos communautés. Ya Wadudu, fais de moi une source d'amour et donne bienveillance à toutes tes créations. S'il vous plaît, aidez-moi à vraiment pardonner à ceux qui m'ont blessé et à traiter tout le monde avec gentillesse et respect. À travers mes actions quotidiennes, répandez votre amour en aidant ceux qui en ont besoin et répandez le sourire sur les visages des autres. Merci à ceux qui ont regardé cette vidéo. Que la paix et les bénédictions d'Allah soient sur vous tous. N'hésitez pas à partager et à laisser un commentaire et de vous abonner.